di nuyu di am contentement bu baax ci taxaw fi waxtan ak yeen di djeglu nak parce que di ngeen yegge ni dañ ci jaar ak legui matul 3 heures de temps ne ko non village bi yeb dinañ meuna ñew ñu am ak ñom waxtan mais nak caravane mo tudde non fi nek ni heure bi ñu warona yegg lu ga sax jot na ni mais nak mënul wona ñak ñu ñew taxaw fi di nuyu bu baax coordinateur CPS bi tok dend ak man di Tierno Gay di nuyu madame l'honorable mi nga xamne mo nek di sen liste nationale bi da yakar na lolu musta am di nuyu timit coordinateur bi nga xamne jot na ko sank dafa nekul fi parce que yoon bi dafa bété waye wa PKS Sénégal bam daj élection yi yeen yeena ci ëpp sas xam ngeen lutax dafa nek ñaari combat moy passef dafa wara am ndam partout mais dafa am ko xamne ni taxna Sénégal bo déggé pékké sax bo moytu man nga ko xépp parce que day nit ko xamne kenn nawugo ci réew kenn du wax deug du def deug du and ci deug nek ci journaliste gi di tapalé sosal ay gor yak gor ñi néna o yaay nak légui Macky Sall dem na néna légui day dugg ci liste yi day politique ta mom kat taxaw na ci Sénégal gep diko dégg mu né falé wuma baado la falé wuma ku amut falé wuma kenn ñet rek la falé ci Sénégal ñi né ko kan mu né man Macky Sall la falé ak Amadou Ba ak Diagne Ndiaye Macky Sall moy président de la République Amadou Ba moy premier ministre milliardaire satchi Diagne Ndiaye milliard yi motax momom sugar sek sima bi lolo tax mu koy jamm musta beug pekes faleul pekes bu fi ñew amul ben dara lu massa pekes massa xewle ba ngeen gis ko wa legi nak dem bay politique nak dal na waaw man pekes la dekk wa pekes dinañ ma jappale est ce que digeen ko nangou wa est ce que digeen ko nangou dama ne borom nel bu ñuul bobu ki nga xamne da fena ba ken xambe wu ko fena fen ba nel bi ñuul ko wa koku dama ne dekk ci dekk bi ko gën baxna say mbokk wax koku gën yaakar na wa dekk bi ñi ngi ni xam nañ ne yow bu dé pekkes rek do falu kon la yeen ñaari combat gi nam moy ben Ousmane Sonko na gagné fi à 98% mais ngeen noppi lool ñoñu nga xamné budul won politique buñu massa wané né sax ñom pékés lañ dëkk dañu complexe xef seen bop gëm alal ñun day ay kaw lañ gëm ko nak fér dëkk fi ci tundu kadior wi désor ma sax man may ndabal kadior wa parce que nak do xamné ni njara nga dëkk ak ndam ak xel ak téno ndjay koku buñ la yaay ndabal kadior waccu ñu kon nak pekes ma ngi leen koy wax coordinateur CPS am ngeen defi bu reuy moy wan leen borom nel bu ñuul bi may baña tuddu nga xamne ko tuddu sax bo may tuddu do am dépasse wan leen ko ne ko du fi dara mom ak faux candidat bobu legui nak dafa am lum def lu graw motax ma bëgg leen ko wan parce que ñom ñaar rek lañuy wax moy kaw gi xamuñu dara lolou lañ gëm ci seen complot ñu dem wut carte
bu wert bo xamne da xawon nuro bi nurole ko da na waw maire yi ak fa yi ak wa kaw gi duñ xamé Ousmane Sonko buñu gisé carte bu wert bi rek dara yakam bi jawale wa ki ken duko jawale de du bu wert rek bi la fato wi borom kanam ko leer gi borom kanam ko rafet gi nexa xamé bi nexa faral dimanche moy président Ousmane Sonko waye nak ñom dañu joom candidat bi gëna ñaaw ci candidat yi magat ba nga xamne melni buru bu fanan su ne da nga yaakaar dañ ko jaawale ak suñu prophète bi da nga joom waaw ñun so to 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 TV collective.